secret bu am solo laa fas yéene ñëw tey pour séddoo ko ak yéen muy lu jëm si wàllu couple yi ndax jafe-jafe yi bëri nañ si problème yi bëri nañ si moo xam si jëkkër ak jabar yi si ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a sëy te mënuñoo sëy ñi nga xam ne ñaareel dañuy nekk si couple mais toujours rek problème yi daal moo si faral di gën a bëri loolu nag cat mën na ko war a yenn saa yi cat bët def wala yu demee noonu waaye naa leen jox benn secret boo xam ne tey incha allah di leen ñaan ngeen def ko si farata ndax secret bu yomb la ku nekk mën nga koo def fu la neex foo mënti ne jarul ngay dem fenn mën nga ko def sa bopp kon li gën mooy yow mi koy def ko si farata bu ko def si ay caaxaan ndax nekk na secret bu gaaw a gaaw boo xam ne jafewut te ku nekk mën na ko defal boppam waaye jubluwaay bi daal na nekk farata na nekk lu baax bu ko defee ñu leen koy jox ñu mën si am ay tuyaaba yàlla nag mooy mottali yéen yàlla mottali lépp pour ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a def istixaar di seetlu seen mbir wala wàllu diggante wala ndax ek sama biddiw ak biddiw ki may bëgganteel wala ki may seel ndax ànd na wala yu demee noonu su ko defee incha allah rabbi képp ko ittiwoo rek mën nañu yónnee message si numéro boobu 76 605 63 19 am na whatsapp kon incha allahu taala nu ma leen faral di waxee rek ñu nekk ñu ay sëriñ ñaareel bu ngeen gisee ñu leen di wax ne leen ngeen di bàyyi message si whatsapp bi dañuy nekk si liggéey bu ñu demee ba féex nag mu nekkuñu dañuy mën a jël appel yi parfois bu ñu amul lu ñuy liggéey ni wala ñu xaw a féex mën na ñoo jël appel wala ngeen bàyyi ñu message daal si whatsapp bi incha allah kon secret bi yomb na li ngay bind mooy kayfa sa jamak ni nga ko gisee nii si écran bi en arabe ni ngeen koy bindee si arabe kayfa sa jamak dégg nga su ko defee nga yaatal mii mu kayfa sa jamak bi ngay yaatal nga bind fa turu ki nga bëgg ak santam kese boo xamee turu yaayam ak sant yaayam nga boole ko si boo ko xamul nag amul problème waaye boo xamoon turu yaayam ak santam si lay gën a am doole bu fekkee ne xamoo turu yaayam ak sant yaayam bindoo turam ak santam rek soo paree nga tëj mim bi soo tëjee mim bi nag ba pare nga jël kayit boobu noonu lem ko lëmasee ko ak wuñ bu weex soo koy lëmas nag dañ si ñaan li nga bëgg sa diggante ak moom su ko defee nga jël kayit boobu di ko def sa poche chaque jour bu la ko yàlla mën doy nga téye sa kurus nga jàng yaa kay fa sa jamak lu tolloog 111 fois di si ñaan sa soxla sa diggante yow ak nit ki ak doomu aadama bi beneen ba mooy am na ay diggante yoo xam ne ñaareel jafe-jafe yi dañ leen di tëddale ñii cat moo leen topp ba seen diggante wante ne si jàmm mën nañoo bëggante wala li nga bëgg si nit ki doo ko mën a am loolu nag pour lu koy dindi dëgg-dëgg utal benn limon nga xar ko jël benn xarit bi nga wut juróom-ñaari xorompole juróom-ñaari doomi xorompole su ko defee xorompole boo jël da nga koy jël nga tiim ko nga wax li nga bëgg yëpp sa diggante nit ki nga ëf ko si nga ne cat ak làmmeñ ak def ak lépp lu si nekk daal di tax mën nañoo dund si jàmm wala bëgg naa nit ki jublu ma bëgg ma nga wax li nga bëgg yëpp nga ëf ko si benn xorompole nga jam si limon bi noonu ngay def beneen bi def beneen bi ba mat juróom-ñaar nga jam ko si limon bi su ko defee nga teg ko sa nekk fenn wala sa appartement fenn wala sa kër fenn su demee na ba yàqu nag ba xam ne mu ngi commencé wow nga jël ko sànni ko dégg nga defaraat beneen kon secret bu ama am doole la secret bu ama am solo la te li muy def wallahi alazim am na solo lool kon maa leen digal ngeen def ko sa farata te ngeen góorgóorlu di ñaan yàlla lépp lu ngeen fiy jël di ko def yéen yàlla barkeel ko yàlla neexal sëy yàlla may ñu am bi ñu ut te mu barke yàlla aar ñu sàmm ñu bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu